mais daal xamal ne loo amnistie bi bés bu tëbee moom réew mi dina xumb lool. parce que rey képp ku ci doonoon commanditaire. wala complice wala auteur wala co-auteur bu yeboo ngay waajal say mbir. donc clé US boobu noonu boobu Didier Badji yoroon. dafa yoroon données. téléphone portable Adji Sarr. te loolu bés bu la données bu génnoon. justice moom jaratul woon ñuy sori fenn parce que léppay leer. suba ma ne la nguur gi fi nekk xam nañ lépp. mais lenn lu ci nekk dañuy xaar le moment venu ñu def ko. moo tax ku jug bay jàmmarloo ak moom politiquement. na nga ko waajal. Pape Ndiaye Walfadjri la ñuy dem déglu ji li nga xam ne wax na ko ci gouvernement Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaaw Macky Sall nañ leen dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. ñi ñu war a topp ci nguuru Macky Sall mët nañu 200 personnes minimum. te ils sont classés en 2 groupes. am na ci groupe boo xamante ne c'est dans le cadre ñi luubal xaalisu askan wi. Absolument. am ci un deuxième groupe boo xam ñooñu moom jaay commencé nañ saytu seen mbir. am ci deuxième groupe boo xamante ne ñooñu moom après législative la ñu mën a commencé di leen topp dans le cadre rey yi fi amoon ak manifestation yi. te loolu pour ñu mën cee dem faw ñu dem assemblée nationale tëbal loi d'amnistie bi te loolu pour mu am il faut que ñuy am fa majorité. ba pare ñu installer la nouvelle législature. loolu bés bu ñu ko tëbalee am na ñu bëri ñu nekk ci liste 200 personnes yi ma lay wax nii ils seront interpellés. donc ñi ñu war a topp 2 groupes lañu groupe ñi luubal askan wi ak groupe ñi participer ci rey ñi rey ak ñi ci participer complice ak commanditaires yi. deuxième groupe boobu bu législative jàllee dina xumb lool képp ku takkoon ci rey yi. wala nga doon ci commanditaire joxe woon ay ndigal. wala nga doon ci complice bu loi bi amnistie bi tëbee xaw ma nag dina tëb wala du tëb waaye bés bu tëbee. ñooñu dinañ am problème. te ci seen biir y a même des grades des fonctionnaires de police ak des fonctionnaires de gendarmerie yoo xamante ni fi ñu toll nii. ils sont visés. ñoom tamit mën nañ leen a topp ci li nga xam ne mooy du ma ci soreegum parce que yeggaguñ ci. mais daal xamal ne. loo amnistie bi bés bu tëbee moom réew mi dina xumb lool. parce que rey képp ku ci doonoon commanditaire. wala complice wala auteur wala co-auteur bu yeboo ngay waajal say mbir. donc 2 groupes yi mooy ñi nga xamante ñoom ñooy cible potentiel yi nga xamante ni éventuellement mën nañ leen topp ñii moom tàmbali nañ seen mbir. mais nag ñee mënaguñ tàmbali seen mbir parce que li ñu leen di toppee c'est couvert par la loi d'amnistie te pour nga leen mën ca topp faw nga tëbal loi d'amnistie te pour nga tëbal loi d'amnistie foog nga def élection législative installer législative bu bees ba pare tamit nga soog a voté loi boo xam ne daf koy tëbal. bala ñoo tëj ci li nga xam ne mooy wàllum ki nga xam ne mooy sniper sax parce que nag Pape bokk gars yi nga xam ne dañuy wax ci dossier yow dafa am ay investigation yi nga xam ne da nga koy amal ana lan nga ñu mën a wax ci dossier bi lu nga xam ne exclusivité lay doon ñu xam ko ci mbirum ki nga xam ne mooy sniper ak liñ koy toppee bu baax a baax. saa yaa ngi ñu sës ci miir wi. non boobu moom laa bëgg parce que ku nekkaa ngi leneen li ma la ciy wax daal mooy. waaw bëgg naa ci révélation choc ci li nga xam ne leneen li ma ci mën a wax mooy. dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji. moom mën na ci indi ay leeral mën na ci indi ay leeral yoo xam ne buñ ci sukkandikoo. mën nañ cee xam lu bare bare. parce que boo xoolee leneen li ma la ci mën a xamal tamit mooy te loolu yaakaar naa ne xam nga ba léegi ñu ngay dégg disparition Badji Fulbert Sambou ba léegi xamuñu ban motif moo leen rek ak dans quelles circonstances est-ce que ñoom ñaar ñoo bokk circonstances. mais je vous dis ici que Didier Badji ak Fulbert Sambou ont été tués pour le même motif. pour le même motif. waaw. ñoom ñaar ñëpp seen faatu. parce que kenn ki lañ moo feeñ keneen ki feeñu. xamuñ ndax dafa respiré xamuñ ndax faatu xamuñ mais ñoom ñaar ñëpp daal seen i mbir. même motif bi moo tax ñoom ñaar ñëpp ñu kii leen. te ñoom ñaar ñëpp seen disparition wala seen meurtre. c'est lié au dossier Adji Sarr. dossier Adji Sarr moo tax ñu faat leen. dossier Didier Badji dafa amoon lu mu xamoon ci dossier Adji Sarr. lam ca xamoon un jour mu dem rencontrer Fulbert parce que c'était son ami. Didier Badji ba muy dem foofu noonu dafa yoroon benn clé USB ba muy rencontré ji ak Fulbert jour bi muy rencontré dafa yoroon benn clé USB. clé USB dafa am lu ci nekkoon dinaa ci ñëw léegi. ba muy dem muy rencontré Fulbert tam yoroon ordinateur donc ñu jàpp ne partagé nañ information te information yooyu gënul woon ci régime bu génnoon ci jamono yooyu. donc ñoom ñaar ñëpp seen disparition c'est lié au même motif. clé USB boobu li ci nekkoon moo doon. les données téléphoniques du téléphone portable de Adji Sarr. parce que loolu képp moo manqué woon ci enquête bi. parce que capitaine Touré bi yoroon dossier bi ba muy def enquête ba mu defee réquisition nanguñ ko jox résultat yi. donc clé US boobu noonu boobu Didier Badji yoroon. dafa yoroon données. téléphone portable Adji Sarr. te loolu bés bu la données bu génnoon. justice moom jaratul woon ñuy sori fenn parce que léppay leer. su boobaa dinañ xam ko yeeg. bu audio yeeg Adji Sarr ñan la doon envoyé audio loolu lépp naroon leer xam nga loolu arrangé woon ci moment boobu. absolument ça veut dire que toute l'enquête allait tomber à l'eau. donc dans ces circonstances nag la Didier Badji bi yoroon clé US boobu def rencontre fii ci benn lieu public doo xam ne jaruma koy tudd pour des raisons de sécurité bu nekk fii côté Yoff Ngor Wakaam Almadi bi secteur boobu noonu. ba muy dem di fa rencontrer Fulbert nag moom Didier Badji yore clé US boobu Fulbert était détenteur d'un ordinateur portable.
donc régime bi fi nekkoon soupçonné kon de résultat yi li kii yox partagé na ko kële ak téléphone am te loolu bu génnoon ci moment boobu moom wax dëgg yàlla du baax donc lii moo tax ñoom seen disparition c'est lié au même motif te motif bii la mën na am nag beneen motif bu la xatsu ci seen disparition mais lii ci la bokk lii du li ma la wax nii ci la bokk te demain fera jour mën nañu dem ba ay enquête ak leneen yëpp gën a dëgg li nga xamante ni moom laa wax li leer ba leer daal mooy Seydina Omar gis nga nguur gi fi ne xam nañ lépp xam nañ ku rey Didier Badji xam nañ ku rey Fulbert Sambou xam nañ kan ñan ñooy commanditaires yi kan moo taq ci mbir mi kan moo luubal kan moo lekk xaalis ci nguuru Macky Sall ku ci nekk lan lañ ma ne la nguur gi fi ne xam nañ lépp mais lenn lu ci nekk dañuy xaar le moment venu ñu def ko moo tax ku jug bay jàmmarloo ak moom politiquement na nga ko waajal ba pare na nga set na sa ginnaaw set parce que xam nañ lépp laa lay wax ni lépp laa lay wax de xam nañ lépp jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ngeen di abonné di like vidéo bi di partager dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne Pape Ndiaye Walfadjri wax na ko mu nekk loo xam ne nag dafa doy na waar trop sax ndax gouvernement Macky Sall bi nga xam ne ñoo fi nekkoon di def lu leen neex di bumi lu leen neex la ñuy def Pape Ndiaye nag nee na ñi nga xam ne war nañ leen topp ci gouvernement Macky Sall ëpp na sax 200 quoi dana 200 rek minimum mën na dem ba 200 mais mën na ko ëpp foofu tamit ndax li nga xam ne def nañ ko fii sàcc ñaata milliards lañ sàcc quoi gouvernement wu Macky Sall ministre yeeg DG ñaata milliards lañ sàcc ñooñu noonu ñëpp dañ leen war a topp dërëm bu ci nekk ñu génnee fi nga xam ne foofu lañ ko dugal delloowaat ko ci askan bi ak ñaawteef yi nga xam ne amoon na fi tamit muy reyante bi fi amoon quoi ñëpp xam nañ ne ñi doon rey ñëpp xam nañ leen mais kenn jógul di manifester wu yor armée wala nga yor loo xam ne mën na rey nit quoi ñu doon manifester xeer rek lañ doon yoruñu leneen lu dul ay xeer ñi nga xam ne ñoo doon rey nag ñoom ci Macky Sall lañ bokkoon. seen ministres yi ñoo doon yebal seeni nervi ak seeni police ak seeni homme de tenue daal ñoom ñoo leen doon yebal jox leen ay armes ñu taxaw nit ñi di gis nii. bu fekkoon ne nit ñi gisuñu sax ñu mën a wax quoi mais nit ñaa ngi doon gis nii affaire yi di vidéo ñëpp gisandoo ko ñoom ñu yor ay pistolet nii armé wu di tirer ci kaw nit ñi di rey doomi aadama yi quoi ba pare ne dañoo bëgg a dem noonu quoi affaire yi jeex sama gars yi ñoom est-ce que ku leen waxoon ne affaire dana fi yem quoi affaire dana fi jeex quoi amnistie bi dina leen yóbbaale quoi pour ñoom kenn du leen topp ku leen ko waxoon ñoom danañ ko gëm quoi. ngay gis ay ministres yoo xam ne dañ leen a téye ci réew mi quoi dafuñ leen dara de dañ leen wax ne toog leen xaar buñ lijjanti dossier bu pare fekkee taxoo ci nga dem quoi fekkee tax nga si ñu lijjanti ko toogal xaar ñoom nag toogal xaar boobu noonu moo tax ñoom ñuy xataraayu quoi yow defaguñ la dara toogal xaar rek ngay xataraayu xanaa yow dangaa def xanaa luy sa problème ba ngay toog di xataraayu quoi mu lay neex dangay toog xaar mu naqari la dangay toog xaar. kon ministre yi nga xam ne ñoo bokkoon ci Macky Sall ñu tëralee na génn dëkk bi kon amul lenn loo xam ne ñoom mën nañ ko wax quoi ndax li fi nekkoon ñëpp gisandoo nañ ko ñëpp a ci tëg bët ñoom ñëpp lañ war a jàpp par benn tëj ci kaso bi nii waroon na fekk sax ñu tëj leen bu fàtte leen bu yàgg. gis naa benn sëriñ Mbacke nee na Bassirou Diomaye Faye at bu njëkk bi mu war a def ci pouvoir bi daf fi waroon a taxawee dictature. ndax Sénégal loolu rek moo koy régler quoi instant bi ñu toll président dictateur rek moo mën a régler réew mi quoi ñi doon luubal yépp mu jàpp leen tëj ñi doon rey mu jàpp leen tëj mu jàpp leen rey sax waaw loolu tamit bu amee tamit ñu jël ku rey ñu rey la waaw ndax ñoom ñoo fi doon rey quoi ñoom ñoo fi doon rey di téere ci kaw nit ñi loolu dafa leer Pape Ndiaye nag wax na lu am solo joxe na ay révélation yu am solo tamit ñii waruñ leen a bàyyi nii quoi ñoom képp ku ci tax nekkul ku yor pistolet tiré rek kooku la ñu ameel affaire quoi non kon affaire da yomb nañ lijjanti kan moo ko jox pistolet bi lijjanti kan moo ko yebal lijjanti pistolet fan la jógee mais Pape Ndiaye dafa wax dëgg quoi affaire lépp la ñu war a lijjanti mu leer ci bopp nit ñi ana ñan ñoo doon rey loolu la ñu war a lijjanti man sama problème mooy Macky Sall lan moo tax mu daw génn réew mi quoi. yow suba teel nga daw génn ak gars yi defaguñ dara toogaguñ sax installé guñ sax yow nga daw génn réew mi quoi mais Macky Sall na la leer ne
bu élection législative yi di ñëw nii bu Pastef amee majorité yow da ngay ñëwaat ci réew mi yow Pastef moom booy am majorité lépp dina leer ndax loi bi nga xam ne mooy loi amnistie bi comme ni ko Pape Ndiaye waxee rek loi bi dañ koy dindi dañ koy effacer ñaawteef bu amul ci réew mi danañ ko lijjanti su boobaa même Macky Sall sax seen baay bi nga xam ne dem na amnistie bi daf ci boole boppam moo tax prit rek mu dem dana ñibbisiwaat ci réew mi ñu àtte ko ne ko lii ak lii ak lii pour lan la loolu lañ war a def quoi pour muy leer Macky yow sa mbokk yi dañ jàpp ne yow amnistie bi pour ñoom pour waa Pastef la rek ak ñi nga xam ne jàppoon nañ leen du ñoom de Macky Sall daf ko teg ngir boppam ak ñi nga xam ne ñoo ko jege loi bi ñoom la arrangé ndax moo leen téye ba léegi nii kenn mënagul def dara yal nañu yàlla may majorité assemblée bañ mën a dindi loi bi nga xam ne moo protéger gars yi nga xam ne ñoo fi doon def ay ñaawteef sama gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo maa leen di ñaan ngeen di abonné di like di partager vidéo bi ba ñëpp jot si sama gars yi liggéey bi ñoo ko bokk fexe am largement majorité assemblée nationale waaw yaa ma gën a xam jaajëf sama gars yi